seen lii ni may def lii ni may def saa yu ngeen déggee ne xaru naa ci WhatsApp bi rek jarul ngeen di laajte wala ngeen di autopsie lii moo ko waral xam nga yéen a ngi liir tabaski gi ñëwati na ngeen gën a yokk doos bi yéen a ngi liir message su jàmbur yi te na pat yéen a ngi liir rek te na pat yéen liibru leen nit ku libre dëgg mooy kii liir te walla ne la liir naa waaye bugguma laa tontu walla ne la liir naa sa message waaye tontuwuma la walla ne la li nga ma wax intéressé wu ma wala yow ci sa bopp intéressé wu ma loolu la nit ku libre di def waaye jël ko ne ko cet li ma gën a métti nag mooy ñun ñi def vente en ligne nga jël sama numéro téléphone envoyé ma message WhatsApp ñuy dialogue di waxtaan ba yéeg ci ma envoyé la produit bi wala ma envoyé la nangam bi nga ne close pat stop dootoo ma tontu parce que ñi ngeen def seen WhatsApp yi je n'ai rien à contre ñi ko def mais dama bëggoon a xam lu tax maanaam réellement cause bi ngeen wax ma lan la qu'est-ce qui se passe. c'est xool leen regardez le geste de la fille. awa sa ndigli bu la nee tubaab yeeg naar yi ñëppay pointé awa sa ndigli ñëppay pointé naar yeeg tubaab yi awa sa ndigli naar waa koy jox da nga jox ndigal xale bu ko da nga xam ne damaa fiir lii mu ngi yàq sama àdduna sama xol bi démb ba tey mi ngi tàng. J'étais choquée à un moment donné yéen xale jigéen def leen neex c'est vrai mais arrêtez quoi lii tubaab yi ñëw fii suñu dëkk bi def yëf yi nii et geste bii nii yow tu peux être danseuse c'est pas ton problème mais lii bi geste mooy jigéen yi jaay seen bopp la tap il a pas besoin de te donner l'argent di ko def sa biir yaram na la ko jox rek man daal dañ ma war a dénk ministre ma yor di dooraate mbolde. waaw baara doonu andil soxu bébé de keroog yow dafa war na ñëw def ak ñun live mu ne kapet daw mënuma ci dara daw la soxu def daw dellu sil magi nam nañ la Sénégal jaxle nañ yow la ñuy laaj yow Macky ñëwal waaye ndaw Samba ma ne ko waaye ndaw Samba waaw su ko bébé mii moom bu génn soo du tàgg ko soo bee li ngay wax ni yëpp ñu ñoo ko wax la Samba la ñu def entre parenthèse ñu ñoo ko wax la danga yow nag su ko bee nag xalaat la neex nga wax ko nag xool la neex lay neexal suñu Macky Sall nga di ko def waaye nag lii nag wóyloowuñ la ko nañ waxante dëgg mën naa si jooy léegi damaa yaakaar dañoo wàññi prix bi man lii xam nga ko dëgg fa yaw ziar ak tubu noble bi nga xamante ni El Malick Ndiaye defal na ko kii di sunu xarit Kayre mi nga xamante ni ma nga 100 mètres vermigam war a wàcc la 4 El Malick Ndiaye yónnee ko xar mi jox ko teg ko ci loxol yaay Fatima pour mu yóbbu ne ko ay mbokkam salier yii rek la ñun dañuy rafetlu ndax tey lii mooy acte bi nga xam ne mooy acte noble ndax nit nekk sa nit doon la guddi doon la bëccëgal di sonn ci yow guddi ak bëccëg nekk ci ay jafe-jafe ñu jëm événement Tabaski nga xalaat ni moom mii kat waroon na ko lijjanti waaye mi jaay xat-xat nga ni naa ko utal yóbbul ko kon lii acte bu rafet la boo xam te ne dañ koy xaar ci leaderu Pastef yi lii rek lañ bëgg ci yéen yëg gii kese la du leneen barke Maam Sara Fall ndax lii dafa rafet dégg nga nag Fall Paradise moom dafa dox Fall Paradise doxul de ndax dama naan la man ginaaru kenn nenu ma soo waxee defee lu baax dama koy wax soo defee lu safaan wi dama koy wax man foofu laa ne de néew ma fi dee raay kenn wala may leng-lengal kenn acte bii El Malick def barki Rasulillahi acte mënu koo gën a rafet acte mënu koo gën a doon acte noble waaye du dee bu dëgg jotee dañ koy waxante El Malick nag ñu ngi lay jaay jëfal ci sa jëf ju rafet jii nga def barki Maam Sara Fall billahi waaw man fii laa ne de du ma naafeq du ma hypocrite ni El Malick du wàccee suba yoon ma wax ko bu defee lu baax it dama ko koy wax te ñëpp laa cee ma leen xamee ma ci Jean wala Paul ndax projet bi laa gëm te bëgguma lépp lu koy gàkkal wala lu koy kii di ñëw ndax 2050 la ñu wax te 2050 boobu incha allah rabbi même bu fekkee fekkuma bëgg naa samay doom fekk wala samay sët barki Maam Sara Fall. merci. gis nga police lu ndaw mën na la faa yóbbu waaye lu rëy moo la fay génnee la fa dugal barke Seydina Mohamed génneewu la fa ñu bëri xamuñu loolu. xoolal kii 70 000 francs la njëkk juum envoyé ko wéeb 70 000 francs xaalisub jàmbur nu mu mel ba tey waa APR la rek waa APR ñuy def li xaalisub jàmbur bu nit juumee envoyé la 70 000 peut-être envoyé waat ko
mais nga jël 70 000 jàmbur damm def sa poos yaa ngi nii yóbbu la defeere la ki 70 000 francs yoo xam ne boo ñëwoon sax man ne ma damaa am problème 70 000 man ma yëkkati 70 000 may la ko parce que nag démb demoon naa di la fayali ñu ne ma moo c'est trop tard dama demoon pour fayal la 70 000 francs Adama Fall pour ñu bàyyi la nga dem policiers yi ne ma ñu ne ma instant yi nii c'est trop tard mënatoo fay kon wax dëgg yàlla Adama bonne fête de tabaski à la prison merci. en tout cas ñun ñi nga xamante ne sax ñu ngi ci opposition fañ ko doon xaar demul foofu de moom la mu waxoon loolu opposition dinañ yàgg am ci gàcce ci côté Ousmane Sonko lan moo tax ma wax loolu Ousmane Sonko ñun fu ñu koy xaar dafa mel ni duñu ko gis foofu maanaam lan ko doon xaar premièrement bi ñu toogee ñu gis Ousmane Sonko moom mu jox loxo Macron ñuy wax di ree comme ni mu def ak président de la Côte d'Ivoire wala Assimi Goïta wala ci Sissoko Embaló wala de comment on dit Mauritanie ak yeneen réew Gambie ay yoon vraiment nañu waxante dëgg Ousmane Sonko lam doon wax ci ba mu nekkee ci opposition ci côté Afrique ci côté peau noire ci la nekk la preuve moom ba mu toogee boobu ba léegi man dégguma ne ñu ne ma dem na France wala dem na Angleterre wala dem na Amérique te am na possibilité su ko neexee saa bu gars yi ci rek moom mën na dem am na tous les possibilités mais moom réew yi nga xamante ni yow la demaat mooy ay réew yoo xamante ni ñoo ses Sénégal ay réew yoo xamante ni nit ku ñuul ñoo fa nekk moom dafa gom ni ba mu nekkee ci opposition Afrique bu ñu joxantee loxo mënoon nañ développer lu bari ci la nekk kon loolu di ko encourager di ko ne vraiment en tout cas ñun ñi nga xamante ne sax ñu ngi ci opposition fañ ko doon xaar demul foofu de moom la mu waxoon loolu nekk di doxal ni te loolu vraiment góomuñu ko woon ni mën na ko def te dañoo yaakaar ni aussi bu tension CEDEAO ak ci nu mu tudd sax l'AES Sénégal mën na ci am problème de ci côté diplomatie mais Ousmane Sonko dafa mel ni mu ngi résoudre problème boobu ndax bi mu demee ci côté l'AES dafa leen wone ni man même bu fekkente ni d'accord wuñu mais relation ci suñu diggante Sénégal ak yéen kenn mënuñu teree loolu yaa ngi dégg mu wone nii tamit CEDEAO moo tooñ gars yi yëpp télé yëpp naan Ousmane Sonko nee na dafa critiquer CEDEAO waaye tey bu demaatee ci nu mu tudd sa Côte d'Ivoire ñu gis photo bi nga xamante ni moo feeñ ni ak photo bu premier ministre yi ni kon da ngay xam ni vraiment diplomatie sénégalaise mu ngi waa ji mu ngi koy defar ba mu normal mu ngi koy defar nañu waxante dëgg ci opposition waaye bu ñu gisee lu baax nañu wax ni lii lu baax la daal vraiment man daal amatuma li may ci wax lu dul di ko féliciter di doxal noonu diplomatie Sénégal am jàmm ak réew yëpp moo ñu gënal billaay